réalité du métier. Les réalités du métier. ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. asalaamaaleykum mbokku internet yu Sénégal TV amati nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëwaat ci seen émission bi ngeen xam ne moom mooy taxaw seetlu waaye taxaw seetlu nag tey dafa dalalaat ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Gaye mi nga xam ne day yëngu lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu ñaan yàlla waaye nag tey ñu fas yéene waxtaan bu am solo loo xam ne dafa jëm ci wàllu rab waaye balaa boobu damay nuyu Cheikh Ibrahima Gaye dalalaat ko jàmm Cheikh Ibrahima Gaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay. alhamdulilah. wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi sant yàlla beneen yoon. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm suñu sëriñ si Ahmad Tijaan Sërif radiyallahu anhu. di ñaanal suñu waajur yi yàlla taxawu leen dëgëral leen. ñi jiitu yàlla xaare leen ajana. boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk dëkkuwaay. di ñaanal itam xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi fi. yàlla taxawal leen dëgëral leen. ba mission bii nga xam ne si lañ nekk yàlla eggali ko. ba fañ soxla. incha allah fa soog yàlla incha allah. nuyoo bi am na solo comme ni ma koy waxee saa su ne ñoom macha allah dañu mën a nuyoo bu rafet ndax mënuñu nuyu saa su ne te duñu nuyu ki nga xam ne moom mooy xalifa bu mag yi fi nekk yëpp. waaye nag Cheikh Ibrahima Gaye tey dafa am laaj bu am solo boo xam ne tey moo ñu indi fii ci kër gi mooy lan mooy Cheikh Ibrahima Gaye wàllu rab dafa sonal doomu aadama yi te ñun ñu for ci yooyu bëy ni macha allah rabbi yow sa xam-xam màcc na ci loolu waaye nag li ma lay njëkk laaj mooy nan la rab di dikkee nit. alhamdulilah rab ni muy façon bi muy duggee doomu aadama bëri na lool. parce que ñun doomu aadama yi ni ñuy bëggee rek. maanaam jinne yi dootu la ñu bëggee. noonu la ñu bëggee. waaye nag nan ngay def ba rab du la dugg. nan ngay def ba rab ak bu nga xam ne boo demee ba nga xamante ne rab dugg na la tamit nan ngay def ba loolu dañ ci yow. moom dañ ci yow. waaw léegi mu nekk ñaari laaj kon yu am solo. yoo xam ne dañ koy faram-fàcce. mooy nan ngay def. ni ngay def ba nga xamante ne rab du la dugg mooy. nga taxaw sa bopp. di moytu yu bëri. mooy tey yenn solo ni nga xamante ni tey jigéen ñi ñu ngi koy sol. di dem si yenn place yi loolu pour rab dugg la day yomb. dafay yomb day yomb lool. wa ilaa yenn melokaani ngay ko mel bu fekkee ne amul a kaaraange. wala amoo taxawu dëgg da ngay gis ne pour mu dugg la day yomb. dégg nga te bu la xasee bu dugg da ngay gis ne yàqu-yàqu yu bëri day am say mbir. moo xam jigéen bi nga xamante ne dafa toll si sëy pour mu am jëkkër nekk problème. wala góor gu toll si am wut soxna pour mu am soxna nekk problème am. wala ba ci wàllu liggéey bi tamit da ngay gis ne dala ci yàqal lu bëri di yàq sa wàllu wërsëg. loo am mi tasaaroo si àll bi yëpp rab da koy def. su la xasee dugg da ngay gis ne surtout mu nekk bu nga xamante ne rab bu bon la. waaw parce que am na ci rab yooyu noonu mën nañ la dimbale. waaw di la taxaw di la defaral say mbir di la taxaw bu baax a baax si côté yu bëri. waaye am na si rab yooyu suñ la duggee dañ lay yàqal. waaw dañ lay yàqal façon foo loo dugg ñu yàq. koy jëflantee ñu yàq diggante bi. léegi nag loolu noonu rab boobu noonu mooy rab yi nga xamante ni yàq rek moo leen tax a jóg yàq mbiri doomu aadama yi. kon Cheikh Ibrahima Gaye li nga jot a expliqué am na solo waaye tey bu fekkee nit kooku am na ñoo xam ne rab bu baax la comme li nga wax dafa leen di aar mais ñi nga xam ne tey dañu am rab yoo xam ne dafa soxor daf leen di yàqal seen àdduna ci lu bëri léegi ñëw noonu ban taxaw rek nga ci mën a taxaw ba dimbali leen ba jàppale leen. loolu ñoom ñoo mën a taxaw seen bopp. maanaam taxaw bi ñu taxaw seen bopp mooy dañu jóg dem seeti borom xam-xam bu nga xam ne xam-xamam màcc na si wàllu woowu noonu. maanaam xam na wàllu rab maîtriser ko. te itam du am si rek ne dama ko doon. du yem ci rek ne dama ko doon. kon da nga jàpp dañ ko lu ñu war a jàngaat la tamit. maanaam mbir mi man xam-xam mën nañ ko doon. nga xam ne liy jógee si maam yi la. waaye nag si kaw loolu il faut nga dem gëstu ji. nga gëstu ji. xam mbir moom noonu xam booy jëflante ak rab nan ngay def ba jëflante ak moom ba mu dëñ. parce que tey am na jamono nit ñi mag ñi niñ daan dindee àndandoor maanaam niñ daan dindee rab. ak jamono bii dufuñ benn. parce que tey ñu bëri bu njëkk buñ daan faj rab. dañuy nodd ci nopp yi wala ñuy jàng alxuraan ci nopp yi. dama dem ba rab ba daw. waaye tey fi mu toll nii tey mën nga nekk di nodd mën nga nekk di jàng alxuraan di def lu ne. waaye terewut mbir moom noonu day gën a nekk ci moom la di ko gën di sonal. kon dafa am maanaam mbir moo xamante ne day laaj nga gëstu. te gannaaw gëstu bi tamit nga xam ko xam fi ngay jaar ak ñoom. gannaaw loolu tamit nga am fit ba lépp lu nga xam ne da nga ciy dugg. maanaam bu si reculer parce que tey bëri na ñu bëri ñu ngi gis ne dañuy dugg si wàllu rab rek fu ñu mujjee rek mooy reculer.
mooy reculer parce que mën nañ dem ba mbir mu ëpp leen doole dañuy reculer waaye nag boo xamee fi ngay jaar ak fi ni nga koy kiyee ni nga koy saytoo xam ni ngay jëflantee ak ñoom benn jafe-jafe doo ko ci am kon daal incha allahu rabbi Cheikh Ibrahima Gaye képp koo xam ne daal wàllu rab am nga problème wàllu rab pour yow bu ñëwee ci sa bërëb incha allah fi nga xam ne moom mooy Géejawaay arrêt 49 bi bu la woowee rek dina la mën a jot te bu ñëwee incha allahu rabbi di nga xool lan nga ci mën a def waaw képp ku xamante ni loolu dafa la jàpp ñun soo ñëwee dañuy xool bu fekkee ne ñun lii nekk ci yow mën nañ jëflante moom ba mu bàyyi la su ko defee ñu wax la mën nañ jëflante moom waaw mais nag du ne dañu ñëw rek nga egsi nañu ñun de dañu am nanga wala nanga moo nekk ci ñun ñu taxaw jëflante ci yow si loolu déedéet il faut ñu saytu loolu bu ñu leeree ne lii nekk ci yow nii mënuñu jëflante moom ba mu bàyyi la su ko defee dañ lay wax rek nga dem seeti keneen koo xamante ni xëy na boo demee kooku noonu mën na jëflante ñooñu bañ bàyyi la mais kon loolu danay am nit ñëw ngeen ñi ko mënu leen ko waaw loolu danay am si ñenn ñi danay am si ñenn ñi parce que tey man lii may def nii nekku ne dama koy def pour am ci dara damay def pour dimbalante ak jaam yàlla yi comme que ne dama taxaw pour dimbalante jaam yàlla yi nit ki su ñëwee tawatal ma soxlaam su ma gisee ne soxla bii nii man mën naa ci dara mën naa ko faj léegi su ko defee nag ma doog a jëflante moom ci loolu bu fekkee daf ma leer na lii nii su ma si duggee du ma si am réussite du ma si am lu ma bëgg waa tamit dama lay teel a xamal na la carrément man kat lii de wax dëgg yàlla gis naa ne duut lu ma mën a dindi man waaw léegi nag dama nga seet mu nga xamante ni ku mel ni ki man bu fekkee ne mën na ko dindi mu taxawlu ci loolu parce que loolu mooy xam-xam parce que doomu aadama yàlla dénkul la nga mën lépp yaa ngi dégg waaye nag dangay nangu tamit ne yàlla dénkul la nga mën lépp parce que am na yu xamante ni mën nga ko xam nga rab yi ngay jëflanteet bu fekkee dem nga ba ci côté boobu noonu nga gis ne rab bii nii kat mën naa jëflante moom ba mu bàyyi kii jàpp kii nii su ko defee ma jëflante ak moom ba mu bàyyi la Cheikh Ibrahima dama taxaw ci benn affaire ndax dafa am loo xam ne dafa ma ñor ndax yaa ngi wax naan képp koo xam ne dafa ñëw su ma ko mënulee rek dinaa ne ko demal ma gis ñi tey nit ñi dëgër nañu fit koo xam ne ñoom saa yoo ñëwee rek ñoom loo leen wax rek ñoom ñu ne mën na ko loolu tamit dafa lëmbee seen kii bi seen tour bi ndax mën naa ko neex na mënuma ko tamit neex na mais pourquoi ñu bëri ñu joxe walla foofu concert lu tax ñu sàlloowuñ loolu waaw parce que nit ñi bëri nañ te bokkuñ léegi nit ki bu fekkee dafa ñëw di def si yow traitement te yow traitement bii nga koy suivre traitement bi yow leer na leen traitement bi doo ci am ndam parce que man tey nit képp ku may jëflante rek man damay xool duur ne dama ñàkk a man loolu mën naa ko waaye nag damay xool ba xam lii may dugg nii ndax dinaa si am li ma bëgg li ma bëgg mooy wér ak feebar bu mënti doon nag su ma xoolee gis ne Moussa mii may faj nii man du ma si am résultat si moom damay teel a xamal Moussa ne ko man kat nekkuma sa sëriñ xëy na waaw loolu day am man nekkuma sa sëriñ gis nit te du xam ne du sëriñam man ku may jëflante dinaa xool su ma xamee ne man maa la war a man mii nii su ma jëflante yow yàlla mën na maa defal li ma bëgg ci yow parce que yàlla rek la ñu ñaan dañu am njort moom la ñu ñaan ba mu may ñu su ko defee ma jëflante ak yow ci loolu su ma leeree ne man mii ma def si ay gëstu ba ne kii ñii kat wax dëgg yàlla su ma duggee si ay mbiram coono la may indil ak di ko tardeel ci yu bëri su ko defee dama lay wax ne la nga jéem a dem xool keneen man tamit ma nekk ci leneen waaw d'accord jàmm daal di ñooy parce que boo si duggee rek mën na indil ay xat-xat nga tardeel nit ki te fekk yow xamoon nga sa début bi ne gëstu woon nga ko sa début bi ne man kat diw mii ma defal traitement du ne aajoom si man lay fajoo parce que ñun yàlla dimbal ñu ci loolu képp ku aajoom di fajoo ci ñun rek ñun yàlla daf ñuy dimbal ñu xam ko kon loolu mbokk internet yi ñuy déglu di nga di jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Gaye wax ji am na solo te leer na waaye Cheikh Ibrahima Gaye ba tey du ma la bàyyeegum dinaa la laajaat yeneen laaj yi nga xam ne ba tey dafa jëm ci wàllu rab mais rab est-ce que mën naa tere nit sëy rab day tere nit sëy naka waaw parce que tey mën nga am rab bu nga xam ne daf la bëgg waaw daf la bëgg comme ni ngay bëggee yow rab comme nit ni muy bëggantee rab bu bëgg ko bëggee la noonu léegi ku jóg pour takkale rek benn day xëy bàyyi wa ilaa ku la takk du yàgg sëy benn mu dee wala mu am problème mu bopp wala nga toogatoo dootoo ko gis dootoo ko dégg fenn te fekk yow du ne moom coobareem moo ko yóbbu d'accord fekk am na lu nekk si yow lu nga xamante ni moom moo ko tere maanaam tey bëgg dund bi mu bëgg dund yow mënu ko dund yow moom mooy rab boobu na nekk si diggante bi di yàq
d'accord ba si sëy bu nga xamante ni sax da nga nekk si ak sa borom kër di sëy doo ci am bànneex chaque jour borom kër gi mu ngi mer wala chaque jour ku jigéen ki mu ngi mer di am jafe-jafe yu bëri ñoom ñaar yooyu rab da koy def yaa ngi dégg loolu rab da koy def te bu itam bon na ci loolu bëri na sëy tas yu bëri na sëy bu ngay dégg ñu ne diw dugg na ci léegi dee na rab day def loolu waaw d'accord su ko defee nag ñu indi naa ay gaaf laa yooyu fekk sax dëgg la gaaf la waaye nag rab boobu noonu nekk ci moom nag la ñuy fexe mu dëñ su dëñee rek bu waa ku ko takk rek dina toog waaw léegi nag dama koy benn rek mbokk internet yi ndax Cheikh Ibrahima Gaye daf fi toog ndax ñu koy laaj muy tontu kon ko dugg naa ci wàllum sëy waaye bu mu jógee ci sëy am na lu gën a am solo mooy que liggéey ñu bëri jàng nañu ba am ko mel ni ñu war a mel waaye fu ñu dem déposer kenn du répondre loolu nit ñi da nga dégg nit ñi naan rab la ñi naan jinn la mais est-ce que rab mën na loolu waaw rab mën na loolu benn nit ki rab danay nekk ci moom di ko yàqal lu mu dugg mu yàqal lu mu yaakaar mu tas cat tim day def noonu cat day def noonu loo dugg rek mu yàq loo yaakaar mu tas tey mën nga wax ak nit ki ba nga xamante ne wax na la ñoo ñu signé de contrat waaye day toggatoo génn si gis nga ñaari mbir yooyu dafa nekk lu nga xam ne day nekk ci doomu aadama di la ko yàqal léegi nag loolu bu fekkee ne da nga toog rek sàggan mooy waral tey yow dem nga ba am yenn xam-xam yi waaye pour nga toog liggéey problème wala nga mën nga am liggéey nekk fa ñaari weer ñetti weer yow dam rek ngay gis waaw dootoo gis dara yow lu dam bàyyi rek ngay gis da ngay dem ba bàyyi commencé di rëccu naan lan moo tax ma bàyyi waa man lii lu ma def fekke am na lu nga xamante ne moo nekk si gannaaw di ko yàq dégg nga léegi nag loolu moom ngay fexe nga jéem a xool nooy fexe ba loolu dañ ci yow loolu su dañee da ngay gis ne pour nga toog si place liggéey gën a yomb pour nga toog si sëy gën a yomb pour sa jëflante ak doomu aadama yi di nekk jëflante bu nga xam ne maanaam jëflante bu nga xam ne day am mujj day am résultat day yomb parce que tey am yenn yi bu nekkee ci yow rek nit koo séqat ak lu mot doon rek benn dina la xor wala yow di nga togg rek génn ci loolu doonte sa intérêt moo ci nekk léegi nag loolu da ngay fexe jafe-jafe yooyu noonu yëpp nga fexe dam ci borom xam-xam boo xam ne yàlla may na ko ci côté boobu noonu te itam mu leer ko ne kii nii soxlaam bii mu ñëw tawatal ma ko su mu si sóoboo rek soxla bi dina faju incha allah léegi nga dem mu dimbalalu ci loolu kon Cheikh Ibrahima Gaye ba tey damay continuer rek waaye balaa may continuer léegi loolu képp koo xam ni moom daal soxla na ko bu jëlee numéro bi mi ngi nii ci suufu baa écran bi moom bu la woowee rek di nga ko ci waxtaan ak moom ba ndeysaan bu mu dikk defal ko ci ay saafara yaakaar naa ko waaw ñun benn man nit su ma jëflantee ak yow ak su ma jëflantewut ak yow moo ci am képp ku ma tawatal soxla bi ñun dinañ la dénk waxtaan ak yow dénk la wan la ne kat yow mii kat lii nii nga tawatal li nekkul loo war a toogaale parce que lu nekk ci yow la feebar nag bu nekkee si nit ba nga tawatal ko nit su la joxee conseil bu nga xam ne conseil boobu dëppoo na ak jamono rek demal nga def li mu la wax soo ko defee da nga gis ne njëriñ nga ciy gis boobu njëriñ nga ciy gis jërëjëf Cheikh Ibrahima Gaye wax ji leer na kàddu yi leer na waaye beneen tamit comme que tey dama koy beneen lépp rek ma xool ndax rab mëne na fa ndax dañ naan daw rab mëne na fu nekk waaye dama naan balaa ma naan man rab mëne na fu nekk dinaa laaj ki ci yëngu mu wax posé ko question moom mu tontu ma moo gën man mi nga xam ne yënguwuma ci ma ciy wax tukki bi ñu bëri bëggatuñu fi toog dañu bëgg réew mais dañu xam ne ñoo xam dañuy dem di ñaan ay këyit ñoo xam ne ñu ngi ciy daw matin midi soir pour am këyit mais mënuñoo fexe ba am këyit loolu est-ce que da nga ciy yëngu waaye est-ce que tamit rab mën naa teral nit am loolu yëpp comme li ma la wax si gannaaw Moussa mooy gis nga rab maanaam mën na nekk nattu bu nga xam ne yàlla moo la boole ak moom mu nekk sa nattu di la yàqal ci côté yëpp yàlla nag mooy bind doomu aadama teg ko nattu moo xam ni nattu feebar bu mëntu doon bu fekkee ne tamit rab la yàlla moo koy teg nit ki boole ko ak moom mu koy yàqal wala mu koy dimbale yàlla nag lépp lu nga xam ne da ko def si nit ki boole na ak lu nga xamante ni moo koy dindi feebar bu mëntu doon nag am na lu nga xamante ni tey si ay tegtal yu nga xamante ni yàlla moo ko xamal jaame mi xam ne lii nii diw bu demee si kii bu ko tawatalee lii rek dina mën a defal tegtal bi ba loolu dëñ dégg nga li bon nag mooy yàlla teg la nattu nga toog rek naan yàlla loolu doxalut mbir mi loolu doxalut mbir mi parce que tey feebar soo ko defee il faut nga dem hôpital daf ay consultation daf ay kii ñu xam sa feebar xam ban doom lañ lay jox ba loolu faj la xam ban piqûre lañ lay piqûre ba loolu faj la noonu ngay demee si borom xam-xam bi nga xam ne yàlla dimbale na ko may ko ci côté yooyu noonu mu xam sa aajo xam sa soxla daf consultation bi xool ba xam moom feebar bii dal kii ndax lii ma mën naa ko faj wala déet léegi su ko defee bu ko yàlla dimbale ci loolu mu nekk si njub nga xamante ni yàlla laa ko baaxee su ko defee su ko mën a faj rek day automatiquement dalay wax ne bismillah ñu jublu si mbir moom fekkee ne mënul ko tamit mën na la dénk ñaax la pour nga di yem a xool beneen borom xam-xam bu mel ni moom ku nga xamante ni yàlla dimbale na ko mu mën a faj loolu noonu dégg nga parce que doomu aadama comme ni ma la ko waxee rek
ala kulli xaal natt yëpp si yàlla lay jógee. waaw te yàlla mooy teg loolu nit ki. yàlla mooy teg loolu nit ki. Cheikh Ibrahima Gaye wax ji am na solo leeral na lenn waaye nag am naa loo xam ni lëmbee na réew mi tamit moo bëgg moo laaj la ndax sa xam-xam màcc na ci loolu mooy lan mooy tey ñu bëree ngi nekk ci biir néegu sëy di sëy waaye du ñu gis seen bopp góor ñi. waaye dégg naa tamit man tey dama koy laaj beneen sens bi mooy jigéen ñi naka te dañ yaakaar ne nag góor ñi lay dal. mais naka te jigéen ñi sax ñoom daañ toll foo xam ne sax du ñu yëg. wax naa la ko sànq na la rab su la jàppee. maanaam yow mën nga nekk di sëy ak sa borom kër waaye doo yëg baat neex. man dama jàpp ne ku góor ki rek la. benn ku jigéen mën na yor rab ngay sëy ak moom yow ku góor ki. même rabu ku jigéen ki mën na bañ nga sëy ak ku jigéen ki. day téye say awra. benn mu koy delloo. wa ilaa maanaam yow pour nga ànd ak ku jigéen ki day nekk problème. pour ngeen ànd il faut ngeen xeex wala il faut ngeen xuloo merowante maanaam ànd bi daal bànneex mënut saa am. mënut cee am. parce que question la. bu ma benn nit laaj ma ne ko tey am naa émission. mun ma doo ma baal koo am ak émission nga laajal ma ko. ni moom ci boppam. moom du yëg. du yëg dara loolu day am loolu rab da koy def. loolu moom lu si ëpp moom rab moo koy def. waaw boo jegee jigéen sa mel ni góor nga toogat. yaa ngi dégg wa ilaa yow ngay dem ba sant ne man mii sa nekkatuma góor. loolu rab da koy def. yaa ngi dégg man nga yaakaar naa ay takk xala laa yooyu te fekk sa du xala. léegi nag su ko defee ngay dem di dindi lu xaloo da ngay dindi ba sonn fekk yow rab moo la jàpp. li lay dimbale mooy nga faj rab bi ba rab bi dañ. su rab bi dañee rek da ngay gis ne pour nga ànd ak sa soxna dina yomb. bu fekkee rab bu nekk si soxna si rek nga dem ba xam ne soxna si moo am rab. nga fexe ba dindi rab bu nekk si soxna si tamit dina nekk lu nga xamante ni li gën ci yow lay doon. Ibrahima Gaye waaye balaa émission bi di tëj rek am naa loo xam ne bëgg naa la ko laaj ndax nit ñi dañuy joxe ay app naan tey boo ñëwee dinaa la fajal rab ci bis wala ci ñetti fan wala ci ñeenti fan wala ci fukki fan. yow da ngay joxe bis wala da ngay bàyyi lépp ci loxo suñu borom. man lépp lu may def si lépp lu may yëngu si alxuraan laay yëngoo. loolu dama koy waxati ko te yàlla lay ñaan. képp ku may faj sama wéeruwaay ci yàlla la. comme que wéeruwaay bi ci yàlla la nag du ma àppal kenn bis. waaw loolu kenn amul barke boobu mooy la fii ñetti fan dinaa la faj. parce que gars yi dañuy wax de. waaw loolu xëy na ñoom egg nañ foofu. yaa ngi dégg mën nañ la wax fee ñetti fan. waaye man laa wax man. yàlla lay ñaan te sama wéeruwaay ci yàlla la. yàlla moom li may fajee yaakaaruma ci kenn ku dul yàlla. te comme que man mii de wax ak ñoom ab jaam laa comme ñoom. xëy na am soxla. am yaakaar ci man moo tax ñu ñëw ci man mii tamit ma yaakaar yàlla xëy na tamit ñoom yàlla lañ yaakaar sax de. waaye nag yàlla wàccu jox kenn. yàlla wàccu jox kenn lépp lu muy def rek jox na ko doomu aadama yi. lépp lu muy jox nit ki. si doomu aadama rek nga ko mën a jëlee. jëflante bu mënti nekk nag yàlla du wàcc na la am. dégg nga léegi nag ñun duñ jox kenn bis naan fii ñetti fan fii ñeenti fan wala fii ak semaine di nga kii déedéet. ñun soo ñëwee dinañ xool li war si mbir moomu noonu ñu def ko. téye suñu kurus def suñuy sarax yëkkati mbir yi nga xamante moom lañu war a yëkkati si mbir yooyu noonu si yoon boobu noonu jox la ñu def traitement. waaye daal doo joxe bis. waaye nag li ma gëm mooy. buñ demee ba jublu ci loolu moom incha allah. maanaam li nga bëgg si wàllu rab moo xam rab bi nga xamante dafa la sonal di la yàq nga bëgg mu bàyyi la. wala beneen gàllankoor moo nekk ci yow bu bokkatu loolu. am nañ yaqin ni loolu day dañ ci yow. incha allah waaw suñ demee ba jublu si rek. gëm nañu day dañ ci yow. waaw kon mbokk internet yi dégg ngeen bu baax li sëriñ Cheikh Ibrahima Gaye wax am na solo nee na àppul kenn bis. te lépp ci mi ngi ko teg ci loxo suñu borom pourquoi nga choisir alxuraan. waaw parce que ñun alxuraan lañ xam. moom nga xam. yaa ngi dégg moom lañ jàng. te itam dañ ci yaru. dëgg la suñu waajur nekkoon na si lii. gannaaw loolu tamit dañoo génn dem def ay gëstu. ñëwaat yaa ngi dégg waaye nag suñu gëstu yëpp génnul alxuraan. yaa ngi dégg parce que alxuraan dafa daj lépp. lépp mu ngi ci alxuraan. moo tax ñun suñu gëstu dañ koy yemale si alxuraan. donte ay sunguf lañ lay jël jox la sax. am na lenn aaya alxuraan bu nga xamante ne garab boobu dafa méngoo moom. ñu boolante ak loolu noonu jox la ko. yaa ngi dégg lépp rek alxuraan mooy base bi. suñu lépp base bi alxuraan la. waaw Cheikh Ibrahima Gaye wax ji am na solo xam naa ni nag waxtaan bi neex na torop ndax mbokk internet yi seetaan sax xam naa ni bëgg mu ñu jeex bëggul mu jeex waaye nag fa lañ koy yemalee ba beneen incha allah nee naa leen incha allah rabbi chaque mercredi rek di ngeen gis Cheikh Ibrahima Gaye fii ci Sénégal TV jàkkaarloo moom léegi Cheikh Ibrahima Gaye lan ngay baaxee internet yi ak nga tàgguwaale ñu daal di dem ba beneen incha allah. li may baaxee internet yi tamit di ko baaxee sama bopp mooy ndénkaane la mooy damay dénk sama bopp te di leen dénk mooy nañ jub nañ ragal yàlla. nañ fexe ñi tegee ci yoon. te xam ne ji nga jamono bu mu toll nii naxante mënu fee maye dara.
tegee si njub rek moo mën a maye dara. tege njub képp ku ñu jëflanteet nañ fexe. lépp luñ séq ak moom moo xam client bu soxla sëriñ bi la. wala sëriñ bi nga xamante ne day jëflante ak client bi na fexe. liñ séq ñoom ñaar ak liñ contrat bi nga xam ne signé wante nañ ko. nañ fexe loolu ñu matal ko ci kanam yàlla. ñu respecté loolu. ba ku nekk li mu bëgg mu am ko. incha allah dégg nga maa ngi ñaanal ñëpp di ñaanal képp ku am aajo yal na sa aajo faju di ñaan yàlla tamit képp ku am aajo te sa aajo nartu fajoo ci man. yàlla buñ mën a jëflante man ak yow. waaw loolu dama koy ñaan maa ngi ñaanal yëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan Sénégal jàmm. wax dëgg yàlla bég naa lool ci ñëw bi ngeen ñëwaat fi am naa mbégte ci loolu maa ngi leen di ñaanal yàlla di ñaanal Sénégal TV fañ bëgg a egg ñoo ko xam yal na leen fi yàlla eggale fañ bëgg a egg ñoo ko xam yal na leen fi yàlla eggale yal na leen yàlla aar taxawu leen dëgëral leen yokk seen man-man ak seen am bi jaay Rasulullah bi yàq Ahmed Tidiane jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. amiin Cheikh Ibrahima Gaye wax ji rafet na kon mbokk internet yi yéen ko dégg li Cheikh Ibrahima Gaye leeral lépp kon ñu joxante rendez-vous incha allah ba beneen mercredi incha allah jërëjëf Cheikh Ibrahima. Les réalités du métier. Les réalités du métier.